jamono ji xale góor yu bari ñu ngi en couple ak seeni ay copines te xamuñu xale bu jigéen bi nobbu leen seen xaalis la leen toppee, maanaam dañ leen mbaraan. gis nga mon frère tey yow laa ñëw waxal tey bu la jàppee dof yow nga teg sa bopp dof ak lan mooy mbaraan ma définir la lan mooy mbaraan. boo demee bañ jàppee la mbaraan maanaam yow dof nga, amoo xel, dañ lay utiliser, tu es là pour dépanner, portefeuille nga, loolu mooy définition mbaraan. léegi nag bu dee yow la jàppee dof nga nangu ko xamal ni yaa ko yëg. xale bu jigéen bi na doon jinne, xoolal na rafet ba mel ni Beyoncé, tu t'en fous. soxla woo loolu, xam nga la ko soxla ku la bëgg ngir yàlla tax, ku la bëgg. xanaa xamoo jigéen bu leen mbaraan, bépp jigéen bu leen mbaraan en général dañuy am seen copain boo xamante ni mu ngi ci suuf. kooku la ñuy bëgg, kooku la ñuy respecté, kooku la ñuy noppal, duñ ko ñaan dara, soxlawuñu dërëmam. mais ki nga xamante ne dof lañ la jàppee kooku la ñuy mbaraan ci kaw nag ku góor ki nangu ko. gis nga dama lay wax benn affaire, dama lay wax quelques termes yoo xamante ne en général ñii di mbaraan yooyu lañu gën a utiliser. par exemple, sama yaay dafa feebar mu ngi hôpital, dama war a jënd ordonnance am. sama rakk bu góor dafa feebar, dama war a fay sama loyer, dañ ñooy waaj a dàq, dañ ma ndeyale, dañ ma tuddee doom, xam nga sama téléphone dafa yàqu, dama war a fay sama formation. maanaam bu laaj yu bëree may ma yu du jeex, xamal ni yow mbaraan dañ la jàppee. jigéen ju la bëgg du la ñaan 1 franc, il faut que ngeen xam loolu. 1 franc du la ko ñaan, jigéen mooy wax ak yéen. 1 franc du la ko ñaan, dalay noppal. mais koo xamante ni may ma yu du jeex nobbu la. te yow waroo nangu loolu yow ko góor gi. soo xamee ne kii dalay mbaraan, libéré ko nga dem uti koo xamante ni dalaa bëgg. am na jigéen yu baax yoo xamante ni góor bu baax rek lañ bëgg, toppewuñu alalu góor, soxlawuñu alalu góor. sa mbëggeel kese lañ soxla ci yow. bari na fi. mais boo jëlee sa bopp na di ko tayale ñi nga xamante dañ leen mbaraan parce que dañoo rafet, yaa koy yëg. rafet du dara, rafet du tus. yëg-yëg moo ëpp solo ko rafet. mais ñu bari loolu moo leen di sonal, taaru jigéen mooy muur seen bët, ñu leen di utiliser di après sànni leen. bu la nangu loolu.